ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. alhamdulillahi allazi ibtada al insana bi nicmatihi wa sawwarahu fi l arxami bi hikmatihi wa abrazahu ila rifqihi wa ma yassara lahu min rifqihi wa allamahu ma lam yakun yaclam wa kana fadlullahi alayhi azima rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyu bu lislaam ñu ngi leen di nuyu nuyu bu tedd ñu ngi leen di nuyu nuyu bopp yàggook jamono du ko tax a xewwi yàgg koo wax du ko tax a sàppi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifatul am ñoo ngi koy ñaanal yàlla saa borom bàyyi ko fi may ko gudd fan lool gu ànd ak wér ba lim naal ci liggéeyal ko maamam ju tëdd ja Cheikh Ahmadou Bamba mu yeggali lépp niki nim ko bëggee ànd ko bokki boppam yépp ak bokki taalibe yi ba naal yépp jeex mu naal yeneen ànd ko ñépp ba yooyee jeex. ñoo ngi nuyu sunu kilifa sunu xalifa sunu lépp sëñ Saam moom sëñ Alaaji moom sëñ Saam Ndul di nuyu Cheikh Mat Fadal mii nga xam ne bu yàlla dogalee bokk yi daje fi ginnaaw yàlla jëmm ma ne ko maam Thierno waxee léegi ku gis ñii fi teew ku ne xam na ne seenu jot bëriwul ndax ay kilifa rekk a fi ne bu ma nuyoo sëñ Saam nuyu sëñ Fallu nuyuwaale naa bokk yépp mboolem ko fi teew sëñ Saam nag mi ma jox ndigal ci ma jottalil ko ay kàddu li ma wóor ba wóor mooy bu waxaloon boppam lay gën a jub bu waxaloon boppam it lees koy gën a dégg waaye nag yoonu murid daam nu muy doxe mooy ci ndigal la ñuy dox ndax bi may toog fii xawma woon ne danaa wax waaye xëy na kon waxloo jox la ay jumtuwaay kàddu yi nag dara génn ci cant ak ngërëm jëmale ko ci bokk yi jëmale ko ci sëñ Fàllu mii ndax day rakkam joj yàlla da leen a boole boobaak léegi it dara yàquwut dara ñaawut ci mag na ko yilif ko mu nangu kilifteef gi sëñ Mamor moom sëñ Mortala daa waxoon sëñ Muntaxa ne ko kilifa di mënta ñàkk waaye sawar ci sa kilifa ëpp solo koo gis ci àddina am na kilif waaye sawar ci sa kilifa ëpp solo yàlla def na nangu na kilifteef googu moo tax sëñ Saam bàyyi yitteem yépp toog fii waxtu wi kàddu yi du gudd ndax ni ma ko waxee léegi kàddu yi cant la te cant moom daa mënta weesu cant ndax cant moom xeeti cant yi ñeent la mooy cant gi yàlla sant nit ak cant gi nit sant yàlla ak cant gi nit ki sant moroomum nitam kon sëñ Saam a ngi lay sant sëñ Fall mi ngi lay ñaanal bu baax bés bii nga yàgg koo taxawe mi ngi lay ñaanal bu baax yàlla defal la fan wu gudd defal la wér ba li nga bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa fii nga féete ci Mbuur nga def lépp ànd ko sa bokk yi yeggali lépp ci jàmm ak salaam mi ngi lay ñaanal bu baax mi ngi am mbégte lool ci yow tey am contentement ak bokkam yi mu àndal yépp bu ma ko limee dama dul matal soxna jaaraa ngi ne leen mooy xalifab sëñ Laaj taawam bu jigéen moom it bàyyi ay yitteem ñëw ak soxna fëri ak bokkam yépp buñ limee dañ dul matal
sëñ Saam daal nee na sant na la bu baax mbégte mi mu amit ba dagg ay yitteem toogal boppam fii noonu la yàlla mi ko bind la boole leen ci njabootuk sëñ Tuubaa ak sëñ Saam nee na moom rek la koy bàyyee mu seede ko mi ngi lay sant bu baax te di la ñaanal di ñaan yàlla saa borom guddal saw fan lool wéral say cër ba li nga bëgg lépp ci liggéeyal ko sëñ Tuubaa fii nga féete nga yeggale lépp ci jàmm ak salaam ak sa bokk yëpp loolu daal laa ne woon naa ko ci sànni xam naa kàddu gi xaw naa dëng fasaxa gi it xaw naa damm tuuti waaye mbégte moom mbégte rek la xam naa buñ toogoon di diglu la ñuy dàqal waaye ginnaaw ndigal la demee noonu rek lum gàtt-gàtt rek ñu barkeelu ci ñi ngi lay sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah ba ngay jàpp xaalis di dëddoo ka bañ ak ay sànni ceeg dex nga raw képp nit balay quartier daa wër gannaaw ak kanam te yàqut la ngay def nga semmal ñamat ba ngay wéete kay muñ te dencoo puraay waxoo kenn say lor nga far ñëpp not ba ngay jaamu yàlla ka way Moustapha ci say biiri noon nga sut mbàkke mboolem ñu sut ba ñuy wootee ngay julli bañ wuy jiwoo bësal mën nga def mbégte yónneen ba it nee na ko ku lay toppandoo tey ci lëf moo ko dof nde yow doo moroomam te doo maasamit ndax ku dul yow dafay may boroomam ba bët bu wér mbaa mu far mbay njabootam ga bët nga may yàlla yow bët te may ñépp bët sawet génn tëqul sawet yépp a set nee na ku dul yow bu gee wet setee it géeti lim bu gee wet jotee sëkk it geedo jot sawet yépp a set yow sawet yépp a jot bégal baarakallaahu sam kem amul loolu la ko sëñ Bay Jaxate wax sëñ Musaa Ka da ne ko day bind guddi du nelaw bu jëmm yëpp ne selaw mu dem ci bii bu ne xelaw bu bët setee mu di ñu wax kii ku gis ku ko gis na ñëpp ñëw jox ko addiyee maamam na ñëpp ñëw bismillah Mbàkke wéye la dama bàyyi rek waaw déedéet ku gis ka gis faaw nga àggale ko doo ko joxe micro bi bismillah ñu ngi lay gis sëñ Moussa Ka nee na kii ku gis ku ko gis ku gis sax waaju ko gis bu ngeen demee ca booba bés mu ràmm leen fa kenn du rus moo tax sëñ Mbay Jaxate ne ko danaa la wax fukki yëf yoo xam ne yaa ko jagoo amoo ci bokkaale doo gis kenn foble la ko limal way ak ngor ak tabe ak muñ ak lewet aku fit aku ragal yàlla ak xam yàlla ak jëfe ko ak yar bu mat sëkk biir ak bitti mat gu rafet say fukka ngi Mbàkke jàppal kenn sàccu la ko ne ko banaa bépp buntub sang ñëw ci sa buntu bii danaa am li may wut baa ma dee fi sa buntu bii te saa soo ma nee dellul ma dellooti dal di ñëw su may dem di ñëw ngir Mbàkke yow daa la fiy fobe lafañ sax ka koy toggal akay togg lay dabe lay faral te yow daa la may toggal akay togg may dabe nee na ko lu baaxee sa mbir yow lépp loo xam ne taaruwul du yow du ci sa mbir nekkoo ci àllub mbañante bi nan sant bu baax te xam ki nu àndal sëñ Tuubaa daa woolu mag ñi ne leen jëpp jëf ju ngeen dégg ñu ne leen mbaax na wala wax ju ngeen dégg ñu ne leen mbaax na te gisoo leen ma di ko jëf wala gisoo leen ma di ko wax bu baaxee it yéen baaxalu leen ndax jaboot ju ne meewum ndey ma gën ci moom te yéen maay seen ndey dafa woolu maam Cerno mu ñëw Birahim woolu sëñ Abdou Karim Touré sëñ Abdou Karim Touré bi ko sëñ bi wooloo waxtu takkusaan dafa ñëw fekkee sëñ bi noom jàpp ne waru ko koo fekkee sëñ Abdou Karim dëpp sëñ Abdou Karim Touré bi mu dëppee am mag moom dajal muy siyaar sëñ bi mu ne ko ci moom laa jóge de waaye na ma ko fekkee daal xam naa ne sëñ bi nekkatut àddina
daal di génn jàpp takkusaan toog di xaar sëñ bi génn waaye gëm na ni sëñ bi moom dem na biñ noddee waxtu takkusaan yu sëñ bi ne ñokket ubbil boppam buntu yi bi mu ñëwee ba ci sikkim bi teeku ne ko Abdul Karim mu ne ko Mbàkke mu ne ko mittu miraaran faatu naa ay yoon dama ko defee tey fi yéen rek kenn àndal lan xamut buñ ko xamut nag nit moom lu mu xamu ko waaye kenn du sëñ Tuubaa nan góorgóorlu bu baax te xam ne ñun ñii toog yaakaar sëñ Bamba ku dul ñun ñoo la gën sëñ Mbay Jaxate da ko wax ne ko yow sam murit lum bon bon doo ko gis mu tëxam ku dul sa taalube lum jag-jag nga gis mu tëxam asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Mbacke Balla. ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.